Mackysall TV. fii Mandiaye ngi nii damm nañ loxoom Mandiaye ngi nii damm nañ loxoom damm nañ loxoom Mandiaye ngi nii damm nañ loxoom policiers yi ñoo damm loxoom Mandiaye ngi nii damm nañ loxoom policiers yi ñoo damm loxoom xam na ci damm loxoom mi ngi nii loxo baa ngi nii damm na ko damm nañ loxoom. yaa ngi jël nombre yi fi nekk jëlal nombre yi fi nekk yëpp jëlal nombre yi. Gadaye ngoog de gars yi tey dina tàng de affrontement dina fi am de waaw na ko monde bi yëpp suivre. fii terrain bu fi may fal ñëwee mbaa ñëw fi tam ñu gaañ léegi bu ñu demoon kër yi wax daal ñun nan la ñu amee problème fi dem tëdd am sa problème sa kër di dem ci lijjanti këru jàmbur fii moomuñu ko ñun fii lañ moom fii moomuñu ko ñun fii lañ moom fii lañ moom fii moomuñu ko fii lañ moom fii la ñu occupé voilà. dellu leen fële dellu leen fële dellu leen dellu leen fi ngeen def ko dellu leen na ñaar rek toog foofu yow taxawal foofu na ñaar dem gars looy naan nii. mais pour lacrymogène. affaire métti na de. mais yàlla baax na quoi. 2013 ba léegi yàlla baax na yàlla baax na yàlla baax na. barke Serigne Touba. bisul dee barke Serigne Fall. Mandiaye bu découragé massa yaa mooy massa. seen alal la lii bu ngeen dee sax da ngeen ko moom. bu dee jaree rek dañuy dee bu ko dee jaree rek ñu dee barke Senegal ni nga tëddee nii ñëpp nañ tëddee noonu ñu soog ñoo jaar ci suñu kaw ñoo liggéey suñu alal moom ko fii du ay nee naa la fii du ay nit du fi dëkk bàmmeel la may ko mu jël ko